ñu ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewale xeet wi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله التزمت بالله واستجرت بالله واستعنت بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله اللهم صل وسلم تسليما على خادم الحضرة القدسية أين رحمة ربانية أمين العصا إلهية الرسل المملكة السمدانية بساط الخلة تاج المحبوبية الفاتح الخاتم مولانا محمد أبي القاسم وعلى آله وأصحابه حق قدره العظيم الحمد لله رب العالمين yow borom bi azza wa jalla yow yàlla mi nga xam ne yow rek yaa yàlla ku dul yàlla du yàlla say jaam kese yem ci dellu nañu dajawaat ci benn pàkk ci say pàkk di la delloo njukkal di la kañ di la bakk di nangu ne yaay seen borom di beesalaat buumi kóllëre ci yow borom bi subhaanahu wa taala xam ne yaay ki amul moroom ki am moroom motul boroom kamat boroom amul moroom ñu ngi ziyaare bokk jullit yépp ci weer bu tedd bi di shahru ramadan yal na yàlla guddal fan yi te wéral cër yi yal na yàlla guddal fan yi te barkeel ko suñu yëngoo suñu dal yal na lépp di yàllay kese subhaanahu wa taala yàlla bu ñu dal ci fitna yàlla bu fitna dal suñu kaw lu ñu sumb yal na sotti lu ñu jéem yal na antu lu ñu tàmbali yal na yegg yàlla bu kenn am ci ñun cër bu dul yàlla subhaanahu wa taala déwénati leen fekk ay déwén yu takkoo takku mbokk yi nañ xam ne yàlla day subhaanahu wa taala bari na téere yu mu wàcce woon yàlla wàccee na ay téere di wàccee ay téere ba wàccee téeméeru téere ak ñeenti téere yi téere mi ngi wàccoon ci kaw yonent yàlla aadama alayhi salaam am na téere yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw doomam te mooy Seydina Isa alayhi salaam moo doon caatam waaye am na yeneen ci ay téereem yoo xam ne mi ngi wàccoon ci kaw Seydina Nuux alayhi salaam am na téereem yoo xam ne wàccoon na ci kaw Seydina Ibrahim inna haza la fi suufil ula suufi Ibrahima bu Muusa ñeenti téere yu mujj yi mooy tawraata bu Muusa zabura bu Daawud injil bu Isa alquran gi nga xam ne moom lañ yore te mu wàcce ko ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere yooyu ñu tuddoon yépp amul benn ci téere yooyu boo xam ne tey jii mi ngi dundati déedéet téere yooyu yëpp daal dina raaf jamono néew na lu mu ci xamati na yonent yooyu dem seen téere yooyu noonu la ñu demee alquran dem nañ ci junniyaat ak ñeenti téeméer at yu teg benn xaraf musu cee jóge alquranu démb ga mooy alquranu tey jii waaye alquranu tey jii mooy bi ndaw yi di jàng ëllëg de moom la fi maam yi bàyyi woon bàyyi ci lañu dund waaye ba sët bay mujj a juddu ci alquran gi ci la léppam di baaxe ci la léppam di rafete nitu yàlla yi képp ku yéeg ci alquran la yéegee képp ku falu ci alquran la faloo kenn ku nekk li mu am ci alquran la ko amee alquran bàyyiwul dara alquran yéwén na ci lépp ci fépp ci nu mu doon alquran xanaa fii la sama xam-xam toll walla fii la sama dégg yem waaye lii alquran tudd ko alquran waxu ci loolu amul alquran wax na lépp bàyyiwul dara ku baax ki te mooy xaadimu rasul di Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla taas ci barkeem mi ngi wax ci téeréem bi nee na akrim bi zalikal kitaab fiihi hudaahu wa sawaab fiihi alxitaabu wal jawaab min rabbina zil qidami moom xaadimu rasul moo naan mu ne teraangay foo koy wuti nee na bi zalikal kitaab mi ngi ci téere googale yow kii dem penku yow kii dem sow yow ki jëm bët saalum yow ki jëm bët gànnaar akrim bi zalikal kitaab màgg yi teraanga yi dayo yi nee na lépp bi zalikal kitaab mi ngi ci téere boobu di alquran moom xaadimu rasul moo wax loola le nee na fii nekk na ci alquran hudaahu
yoon ngi jëm ci yàlla nga xam ne boo ko wàccul ci yàlla ngay yegg te ku yegg ci yàlla baax le fii baax le fële nee na benn yoon dong la mooy alquran gi waaye wa sawaab nee na yool goo xam ne dootul dakkati aljana ga nga xam ne dootul fay nee na boo ko bëggee am ci alquran ko koy amee nee na wa fiihi moom sëñ Tuubaa mooy wax ba léegi nee na fiil xitaabu wal jawaab li nga bëgg a laajte ak li lay tontu lépp mi ngi ci téere gi ana lu waral loolale mu ne min rabbina ngir mi ngi bawoo ci suñu bopp zil qidami moom mi nga xam ne moo njëkk-njëkk mooy njëlbeen ab lépp ci moom la gongeekoo te moom yàlla gongeekuwul ci dara yàlla nañ ko yàlla fayal yaa rabbi kon alquran a ngi nii lépp lu doomi aadama di xalaat lépp lu doomi aadama fabriqué lu mu inventé lu mu feeñal lu mu doon ak fu mu ko jëlee ak ñan ñoo takkatoo def ko lépp yàlla ndëxaj na ko ci téeram bi yal na yàlla fay mag ñooñale alquran ku ci téye du deñ di la ñoddi ba teg la ci loxoy Seydina Muhammad ngeen ànd jéggi siraat dugg aljana yàlla teral leen yàlla nañ ko yàlla defal képp ku bàyyi alquran bi gannaaw doo deñ alquran di la pamti di la njatamal di la gësam di la jeex ba nga def ci gannaaw yi yàlla nañ ci yàlla musal kon nitu yàlla yi musuñoo am lu dul téere gi musuñoo nampatal seen njoboot bu dul ci téere gi seen guddi seen bëccëg seen suba seen ngoon lépp ci téere bii rek lañ ko tegoon moo tax boo demee ku baax ki Mawlana Cheikh Ibrahim di Baay Ñas yàlla na yàlla taas ci barkeem mi ngi naan falta jalan na hifza kitaabakal karim karamati ila liqaykal azim shawqi wa hubbi fihi la yushfi ila nuzuli wa irtihali fii moom Baay ni ngi naan yow yàlla na nga def alquran muy sama karaama boo ma munti jox ci karaama yi na nga def alquran ngi sama wëttu ko sama njaboot wëttu ko sama askan ak sama xeet wëttu ko loolu di seen karaama te loolu bu mu dakk mukk bekkara may daje yow yowmal qiyaamati moo tax yàlla may na ko loolale mu ne sama mbëggeel sama cofeel du dakk mukk dara mënu koo saafara bul nga may ma bu ma jeexalee kaamil la ma yéeg ci kaamil bu ma jeexalee kaamil la ma tàmbaliwaat kaamil nii rek bekkara may daje yow yàlla demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñaari kaamil demoon na ba semaine bu nekk dana ci wàccee ñett kaamil am na doomu aadama ñu ne 24 heures bu nekk mujjoon na moom Baay def ci wàccee kaamil kon bu Baay melee nii wallahi war na mel noonale kon képp koo xam ne yaa ngi bugg a roy mag ñu baax ñooñale téyel ci téere ji boo ko téyee da nga baax la ci zahir da nga baax la ci baatin da nga defaru loo bëgg a defar dana defaru da nga baax ba wey baax di baaxal waaye da nga wey baaxal bay xar baax yal na yàlla defal loolale kon bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi sukkandiku ci doole yàlla bismillahi maa ngi demee kattanu borom bi subhaanahu wa taala bismillahi yàlla mooy njëlbeen bi nga xam ne amul tàmbali ca cay bismillahi yàlla mooy aji des gi nga xam ne amul jeextal be dappet rahmaani teraangay biti yàlla la rahimi teraangay biir yàlla la rahmaani ngeneel yàlla la rahimi xéewal yàlla la rahmaani defaru ci biti yàlla la rahimi defaru ci biir yàlla la nee nañu bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent muy ñaar fukk bu manqué benn fukki araf la ak juróom-ñeent mooy tolloog waahidun góogale mooy cëru Muhammad ci yàlla waahidun góogale kenn amu ci cër bu dul Muhammad keneen dootu ci am cër bu dul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci la tasaaroo ci moom jëm ci mboolem waliw yi comme boo ne ahadiya yàlla rek moo ko moom boo ne wahdatu yonent bi rek moo ko moom waahidiyatu moom la yàlla jox Seydina Muhammad ngir mu jox mboolem yonent yeeg waliw yi moo tax mboolem anbiya yi mboolem awliya yi mboolem rusul yi ñoom ñëpp ñu ngi tëbboo ci waahidiyatu te waahidiyatu yi boobale ñu ngi ko tëbboo ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wahdatu waahidiyatu ahadiyatu incha allah taala danañ ko leeral bés bu ñu yeggee ci suratul Ixlaas kon bismillahi rahmaani rahim fukki araf la ak juróom-ñeent muy waahidun am na bu ko jiitu mooy wahdatu am na bu ko jiitu mooy ahadiyatu cëru yàlla la mooy azalul awwal kenn amu ca sottandiku kenn amu ca cër
kenn amul ca sottandiku bu lu borom bi subhaanahu wa taala wahdatu mooy bu seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam fa awha ila abdi ma awha li mu jagoo kenn jagoo ko li mu yor kenn yoru ko la mu doon kenn musu ko doon te kenn dootu ko doonati ku ko doon rek moo la baaxe ci wahidiyatu gannaaw ahadiyatu ak wahdatu kon mi ngi noonu le fukki araf yeeg juróom-ñeent kon bismillahi rahmaani rahim boo demee tam boo kontee baat bu nekk nga génnee limam kon basmala mi ngi lay jox dana la jox junni ak ñaar fukk ak juróom-ñaar fóote moom mooy tolloog wa yanqalibu ila ahli masuran baatina mooy baat boobale moo tax boo ci saxee sa mbég du dagg mukk boo ci saxee sa xéewal du jeex mukk lu mbooloo di def di ko tële yow kenn boo ko songee rek da nga koy yóbbu wa yanqalibu ila ahli masuran fukki araf la ak juróom-ñeent bismillah rahmaani fukki araf la ak juróom-ñeent li mu baatinam junni la ak ñaar fukk ak juróom-ñaar bale junni la ak ñaar fukk ak juróom-ñaar kon bismillah rahmaani rahim mi ngi noonale balaa muy wàcc buñ doon jàng dañu naan bismika allahumma yonent yépp loolu lañu yore woon ba mu ñëwee ci jamono yonent yàlla Huud ba gaalam bi di départ moteur ba ko doon yóbbu di ko taxawloo ci la yàlla soppee ci bismika allahumma def bismillahi mujreha wa murseha moteur bi ko doon yóbbu di ko delloosi mooy bismillahi ba ñu demee benn noona yàlla googu ñu doon tuddee Namruuz bon Kanaan ba muy sànni yonent yàlla Ibrahima ci safara sa qul adullaha aw adu rahmaana kon ci la ñëwee ci rahmaan bismillahi rahmaani yonent yàlla Suleymaan alayhi salaam ba muy bind bataaxal di ko yónnee buur bu jigéen boobu ñu doon tuddee Balqiis di buuri Saba ba muy bind keroog la mot innoo min Suleymaan way noo bismillahi rahmaani rahim kon mbir maa ngi noonu le nee nañu miim bu njëba ndox yi aljana ci lay génnee ndox moo xam ne du sàppi du sàlli allahu haaba nee nañu meewu aljana ci lay génnee rahmaani miimam boobale nee nañu lemu aljana ci lay génnee rahimi miim bu mujj googale nee nañu sàngaray aljana ci lay génnee tajri min tahtil anhaaru ñeent dégg yaa ngoog kon alhamdu mboolem xaaji cant yi aji sax la lillaahi ñeel borom bi rabbil aalamiina kii borom mbindeef yi alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent hamdal qadim lil qadim hamdal qadim lil hadis hamdal hadis lil qadim hamdal hadis lil hadis ba yàlla bindee lépp daal di yemb lépp daal di aw yoon lépp daal di doon sago moom yàlla ci boppam mu daal di yéemu ci jëfam yooyule laysa kamithlihi shay'un dara du yàlla yàlla rek mooy yàlla mooy hamdal qadim lil qadim doomi aadama bi bu defee lu baax yàlla bëgg ci moom ne ko ne amal abdu innahu awaab sama jaam ju baax a ngi nii jaam joo xam ne fu ma ko joxoñ fa lay jaar yàlla defal la ay teraanga nga ne alhamdulillahi lépp yàlla rek la yéen neen soomaa soom ngeen defalante ay teraanga kenn ku nekk sant moroomam yéen ay sabab dong ngeen ay mazahir ngeen waaye cosaan ba ki leen dooleel kenn dong la mooy borom bi subhaanahu wa taala moo tax ñu naan alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent aji saxli lillahi ñeel borom bi subhaanahu wa taala rabbil alamina kii borom bindee fii kon allahu uluhiya la rabbi rububiya la moo tax yàlla nanguwul ne alhamdulillahi rabbi ilahil alamin loolu du diis la uluhiya mooy maandoom gi moom yàlla bu la jëflantee ak maandoom sa benn mbaax dootul feeñati bët bi ngay xoolee téere bi ku la ko defal yàlla la làmmiñ bi ngay jàngee téere bi ku la ko defal yàlla la nopp bi ngay dégloo ana ki la ko defal yàlla la asamaan si taw nga def sa jiw bay di ci génne azaka foog ne sa ngóora la ana kan moo tawal asamaan si ana kan moo saxal gàncax bi ana kan moo la may wér nga tal am dal bay am loo joxe kan la yàlla la kon alhamdulillahi yàlla bul jëflanteeg doomi aadama ci allahu dong rububiyaam uluhiyaam maandoom daal di dugg amul kenn koo xam ne da nga mën a seqi ndax bu boobaa dafay daal di tar dafay diis moo tax mu boole cantam ak uluhiyaam mu boole mbindam ak rububiyaam ngir doomi aadama mun koo dékku moo tax mu ne alhamdu mboolem xaaji cant yi
ñeent aji sax la lillaahi ñeel yàlla rabbil aalamiina ki nga xam ne mooy ki sàkk mbindeef yi. seetal mbokk yi ni yàlla bindee yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal. yàlla mooy ki jël sunguf dugal ko ci biir sànqal, jël sànqal boobale dugal ko ci biir pepp, jël pepp ba dugal ko ci biir cox, jël cox ba dugal ko ci biir xetax, jël xetax ba dugal ko ci biir ŋóot, jël ŋóot ba dugal ko ci cëgg wala dugal ko ci gub googale mu bootal ko aw gattax. lii yow doomi aadama boo bojjee nga dëbb buñ ne nanga ko delloowaat sa dee mooy taxawaay doo ko mun mukk. kon rabbil aalamiina yàlla mooy ki defar mbindeef yi, kenn du defar ni moom. yàlla mooy ki defar, mooy ki sàkk, mooy ki amal. aalam yi bëri nañ bëri goo xam ne kenn mun laa wax aalam yi ni mu toll. aalam yëpp xam nañu suuf, aalam yëpp xam nañu doomi aadama, waaye doomi aadama xamul aalam yëpp. lu tax ñu xam suuf? nit a tax. lu tax ñu xam nit? Seydina Muhammad moo tax sallallahu alayhi wa sallam. amul jinne, amul kondorong, amul kiyaafi, amul malayka, kurbiyuun, dafaafata, safarata, taastati, maastati, mboolem xeeti lu yàlla bind, lu nit mu xam ak lu mu xamul lépp xam na suuf ngir doomi aadama. waaye lu tax mu xam doomi aadama? ngir ki feeñ ci ñoom mooy xayrul bariyati di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon rabbil aalamiina am na aalam yoo xam ne ñoom ci ndox la ñuy dëkk, bu ñu génnee rek dee. am na aalam yoo xam ne ñoom ci ngelaw la ñu nekk, buñ ci génnee rek dee. am na aalam yoo xam ne ñoom ci safara la ñu nekk, buñ ci génnee rek dee. moo tax bu ñuy naan jant bi amuñu fa dëkk ngir tooke bi muy sànni mu ngi tàkk guddeeg bëccëg, ay nangami junniy barigo tooke mu ngi koy taal ba ko yàlla sàkke ba léegi. ay mbindeef mi ngi fa de. ren ji ñu toll wala ci weer bi ñu génn, jant bi buusu na buusu goo xam ne war na ma téeméeri at defu ko. moo tax nañ dem ak sago jaamu yàlla. lu ma téeméeri at ci ren jant bi buusu na buusu goo xam ne ci weer bi ñu bawoo dem na ci nangami million wala nangami junni ay kilomètres dox na ko jëm ci suuf si. yal na yàlla dimbaleñ yaa rabbi. kon nañ delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala. aalam yi ni mu toll kenn xamu ko. rabbul alamin arrahmaani yàlla mooy zahir, rahim yàlla mooy baatin. nee nañ yërmande yàlla yi bu doon téeméer la benn dong la wàccee ci àddina bi, moom la ñuy yërëmantee ñun neen. ci la taw bi di wàccee, ci la gàncax gi di saxee, ci la géej gi di bambulaan, ci la jigéen di ëmbee daal di matu wasin. waaye du tee mu fàtte mettitu matu googale ngir baatu rahmaani googale dellu ëmbaat àddina gi mun a dox. rahim yi nee nañ juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la. yàlla mi ngi ko denc ngir yowmal qiyaamati. yàlla nañ ci yàlla boole yaa rabbi. maliki moom mooy buur. maliki yawmi diine mooy buur. kere ba ñuy teqale diine yi kenn ku nekk la nga toppoon ba mu tere la jaamu yàlla, bu yowmal qiyaamatee yaag loolu ngeen ànd taxaw ci kanamu yàlla nga seet ndax loolu dana la jëriñ. yowmal qiyaamati kenn ku nekk la la tere jaamu yàlla da nga sàppe ci ginnaaw loolu seet ndax dina la jëriñ. ñi làmbu tere woon jaamu yàlla nga sàppe ci ginnaaw mbër yi seet ndax dinañ la jéggaloo siraat. ñi sport tere woon jaamu yàlla, ay judo, ay karaté, ay catch, ay kung fu, lépp lu la tere woon jaamu yàlla, ay football ak ay basket, ay handball, ay volleyball, ay javelot, ay disque, ay poids, lépp lu la tere woon jaamu yàlla, waxtu julli jot nga bañ a julli ngir seetaan loola le bu ëllëgee nga taxaw ci gannaaw loola le seen ndax dina la mën a musal. malik yawmi diini am na jëmm doomi aadama yoo xam ne yàqule nañu, baaxleetuñu, du dara dañoo toppoon ci seen jamono loo xam ne tekkiwul jëriñul. am na ñoo xam ne cinéma rek moo doon seen mbir. film bu mus a génn danañ ko seetaan bàyyi seen leçon duñ ko jàng ngir bu ëllëgee ñu admet. acteur boo leen mus a laaj ci acteur yi àddina yi wala actrice xam nañ ko. lii yàqal leen seen liggéey, yàqal leen seen jamono. lañ waroon a dajale jox seen njaboot ñu dajale ko muy paas ñu dem cinéma. am na ñoo xam ne fa lañ jaar yàqule, génération boobu yàqu. am na ñoo xam ne musiciens yi lañ toppoon, ay Ray Charles, ay B.B. King, ay James Brown, ay Johnny Hallyday, ay ñooñu lañ toppoon. fii ak loolu mi ngi yëngu soxlañ lu jëm ci yàlla, fii ak loolu mi ngi yëngu soxlañ lu jëm seen avenir. bu ëllëgee yàlla bàyyi leen ñu sàpp ci gannaaw loola le seet ndax loolu dina leen mën a jéggaloo siraat. maliki mooy buur,
mooy kenn ki nga xam ne moom dong mooy ki fës moo yore baat moo yore mun-mun moo yore sañ-sañ kañ yow mu diini kere ba ñuy teqale bésu diin kere ba ñuy teqale diina yi kenn ku nekk la nga téye woon muy sa awuwaay ñu seet ndax loolu dina la mën a jëriñ pencab yàlla googale malik yow mi diin ñëpp danañu ñëw yowmal qiyaamati waaye ñëpp duñ tee yow mu diin de am na ñoo xam ne bu ñu génne yowmal qiyaama dañuy jaar ndeyjoore dugg aljana ñoom xamuñ ne siraat am na yal nañ yàlla boole ci ñooñu ñooy ashaabul yamin wala ashaabul maymana ñooñ dañuy génn bàmmeel rek jaaree ndeyjoor dugg aljana ñoom xamuñ ne coono am na benn ngoog am na ñoo xam ne dañuy génn biir bàmmeel rek jaaree càmmoñ dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal ñooñu tamit duñu yëg dara ci yawmu diini ni ñu génnee bàmmeel rek mooy ashaabul masama wala ashaabu shimal ñoom bu ñu génnee bàmmeel rek càmmoñ la ñuy jaaree dugg safara yàlla nañ ci yàlla musal ana ñal ñooy ñëw yawmu diin mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon moo tolloo la ñu am ci lu baax loolu la ñu am ci lu bon ñoom dañ ñëw yawmu diin yàlla seet seeni jëf bu leen di yërëm mu yërëm leen bu leen di mbugal mu mbugal leen kon benn kuréel a ngoog ñaareeli kuréel gi mooy lan mooy sëriñ si képp ku ñu toppoon da nga ñëw yawmu diin de yàlla ne na yaa ngi nii ñu ngi nii doomi aadama nga ni ñoom lu taxoon wonoo leen yàlla nga won leen sa bopp ñuy bey di la andil di dajale ay azaka di la andil di dajale ay addiye di la andil boo waxee boo ne tisto balaa nga wax alhamdulilah ñu ne la yarhamkallah ñu jël seen salaire di la jox lu teewoon nga xamal leen yàlla xamal leen sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam kon sëriñ si tam dinañ yowmu diin de mooy yonent yi al ulama warasatul anbiya yonent yépp dana ñëw yowmu diin yow laa yónni woon ana loo waxoon nit ñi diw weddi na yàlla te moom ak yow dendoon lu teewoon nga woo ko ci diina yàlla gi ana ñan ñooy ñëwaat yawmu diin mooy ñi nga xam ne dañoo judd te judduñ ci biir sëy dégg ngeen wolof bi mooy doomi aadama yi nga xam ne dañoo judd fekk seeni papa takkuñu seen yaay ñoom danañu dikk yawmu diin ànd ak seen ndeeg seen baay yooyele yàlla man dey dama feeñ seen diggante du maay ki soloon sama dàll di wuti jigéen waaye du man maay jigéen bi ñu soloon dàll di ko wuti man de yàlla sag nattu rek ci laa feeñ yàlla attel sama digganteeg ñaari wayjur yi nga xam ne ñoo ma teg ci lim bi yal na yàlla musal yaa rabbi iyaaka yow yàlla képp naabudu la ñuy jaamu waaw yow yàlla dong yaa jagoo jaamu yow yàlla dong yaa yelloo jaamu yow yàlla dong sag jaamu njëriñ ci la nekk sag ñàkk jaamu ci la lor nekk iyaaka yow kott naabudu la ñuy jaamu kon lu doomi aadama jaamu bu dul yàlla perte na yàqule na alkole na mu joom dana ñaaw rek doomi aadama taxaw sa gannaaw bunt ne koŋ-koŋ nga ne kooku kan la waaye te yaay sëriñ bi ki ci sa ginnaaw bunt bi yoo xamagoo kan la kon li ngay woote anamu sa taaliba diw dee faatu na kañ la faatu kañ la def loola le yow war ngaa réele loola le ngay woote maqaama yooyu le kon ki ñu war a jaamu kenn dong la allahu yàlla abudiya dafa am ubudiya am ubudiya nga jaamu yàlla ca nam ko bëggee mu jàmmal la nga bañ a jaamu yàlla ca nam bëggee mu teg la abudiya par force li mu namm ci yow da nga ko def te doo am yool da nga toog nga saf duus nga dugg da nga toog nga sax wanok dugg te bu doon lu la neex la doo ko dugg kon bañ nga koo jaamu ci ubudiya da nga ko jaamu ci abudiya mu teg la feebar ñëpp fanaana nelaw ba bët set yow kenn ngay bër nga doo mën a nelaw iyaaka na abudu boobale mooy allahu muhammadu iyaaka na abudu téeméer la ak juróom fukk ak juróom ñett allahu muhammadu téeméer la ak juróom fukk ak juróom ñett allahu juróom benn fukk ak juróom benn la muhammadu juróom ñeent fukk ak ñaar la juróom benn fukk ak juróom benn boo ko boolee ak juróom ñeent fukk ak ñaar mu daal la jox téeméer ak juróom fukk ak juróom ñett mooy tolloog allahu muhammadu mooy iyaaka na abudu kon boo jaamoo yàlla te jaaroo ci muhammad doo yegg mukk képp ku jëm ci yàlla te jaaroo ci seydina muhammad doo yegg mukk mooy baabullahi wa xaazinu fadli loolu la bàyyi wax ca téeram ba boo jaaroo ci muhammad doo musa yegg ci yàlla yonent yépp ci muhammad lañ jaar soog a yegg ci borom bi subhaanahu wa taala mu middul anbiyaa yi wa rusuli mooy kii tëbb yonent yi anbiyaa yi waaye mooy kii tëbb rusul yi moom allahu muhammadu daana wàcc ci téere yi jiitu woon tawraata injiil zabuur ay téere ibrahim waaye ni mu doon dikkee daawul dikkee allahu muhammadu kon ñëpp yem ci xam ko
waaye dafa doon am laxalama hudu am laxalama hudu juróom-ñetti araf la da ngay fekk alif benn alif moo ca nekk ak ñaari laam ak benn xaa mooy allahu ba da nga ca fekk ñaari miim ak benn xaa ak benn daal muy muhammadu kon dana doon wàcc ci téere yi daawuñu xam firiga naka bu ñuy tàmbali sooratu yi ñu naan alif laam miim wala alif laam miim saat wala alif laam miim raa wala kaaha yaayin saat wala taaha wala yaasiin wala haamim ayn siin qaaf mag ñu baax ñi dañ doon naan allah alam bi muraadihi waaye lépp ay junj la junj yoo xam ne ay baatine alquran la moo tax baatin googale di am la xalama hudu bi doon wàcc ci yeneen téere yi ñu ko tuddee juróom-ñetti araf yi mooy allahu muhammadu boo ko xoolee iyaaka ñeent araf la allahu ñeent araf la iyaaka yow yàlla na abudu muhammad mooy abdullahi ñeent araf la kon ñu ngi koy dégg moo tax seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam fépp fu ko yàlla di liggéeyloo ngir yéege ko du ko ne muhammad abdu la koy wax lamma qaama abdullahi yéen nañ koy fàttaleeku ci suratul jinni lamma qaama abdullahi waxul ne lamma qaama muhammad de wala lamma qaama mustafa dafa ne lamma qaama abdullahi ba mu demee ba yéeg guddi rañaan nga ba yàlla jox ko lu mu sa jox kenn te mu bañ koo tudd dafa ne fa awha ila abdihi ma awha neew ne fa awha ila muhammadihi aw ila mustafa aw ila muntaqa aw ila muxtaar déedéet fa awha ila abdihi ma awha abdullahi ba mu koy rañaane subhaanallazi asra bi abdihi fu muhammad sol ay mbubb te mbubb tenit travail la yàlla di ko yéege ay martaba du jaar ci baati muhammadu wala mustafa wala muntaqa wala murtada turam yi du ci jaar benn abdullahi la ciy jaar moo tax moom seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrul asmaa'i maa ubbida aw hummida tur yi gën ci tur yi mooy tur yi ànd ak abdu wala tur yi ànd ak hamd te mooy cant abdullahi abdusalaam abdul muhaymin abdul jabbar abdul hayy abdul rahim wala tur yi ànd ak hamdu muhammad mahmud hamad hamuda hamdin hamdan xayrul asmaa'i maa ubbida aw hummida kon iyaaka yow kott naabudu la ñuy jaamu wa iyaaka te yow dong yow yàlla nastaynu la ñuy sàkku ndimbal ci moom ci koo sàkku ndimbal bu dul yàlla ndimbal ga du wey tey mu defal la ëllëg mu defal la ëllëgaat nga ñëwaat sàppi nga ko dootul defaat ki nga xam ne boo ko ñaanee mu bëgg defal la boo ko ñaanul mu mer kenn dong la mooy yàlla innahu yaxdibu an tarakta su'aalahu fa sa'al bi ma aratta yàlla mooy buur bi nga xam ne loo ko ñaan mu jox la boo ko bañee ñaan moom yàlla mu daal la mere inna allazi ata bi baabillahi falan yariba yaa axi wallahi képp ku dikkee buntu yàlla yi du sooy mukk yàlla dina ko defal ay xéewal waaye boo dikkee buntu keneen ku dul yàlla yaakaar keneen ku dul yàlla yaakaar gi bés dana jot mu tas yaakaar gu dul tas rek mooy yaakaar bu ñu aj ci yàlla moo tax ñuy naan diw day moom ak a yàgg wéeru ci yàlla waaye bi yoon day daanu na déedéet dafa cof yàlla kenn du wéeru ci yàlla ngay xawee ko di daanu ku ñu dégg ñu ne dafa wéeru woon ci yàlla daanu wéeruwul ci yàlla dafa cofoon yàlla ku cof yàlla nag boo xalangoo dootoo jogaat wa man yatawakkal alallaahi fa huwa hasbuhu boo wéeroo ci yàlla mu jël sa lépp mu jeex tàkk kon ihdina yow yàlla yàlla nag ñu gindi ihdina yow yàlla yàlla nag ñu tette ihdina yow yàlla yàlla nag ñu jëgat jëme assiraata ci yoon almustaqima yoon gu ne cow yoon goo xam ne lunkowul bankuwul ooñuwul ihdina siraata nag ñu gindi nag ñu jubal nag ñu tette nag ñu ommat siraata jëm ci yoon almustaqima yoon gu jub koccu mbokk yi jub de yombul de seeta saar bi li ci yàlla wax yépp mi ngi bàkk boppam mi ngi kañ boppam mi ngi tagg boppam benn ndigal dong la ci joxe mooy ihdina siraatal mustaqim moo tax ku baax di Cheikh Mawlana Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu yàlla na yàlla taas ci barkeem moom Cheikh Abdul Qadir Jilani nee na al istiqaamatu afdalu min alfi karama benn njub moo gën junni karama diw mi ngi naaw ci kaw diw mi ngi tëmb ci ndox mi diw ku mu joxoñ nga doon golo njub moo dàq moo gën lii lépp jub ci siraatul mustaqim ba yàlla fekk la ci siraatul mustaqim lii mooy li jafeñ am na koo xam ne bu nekkee ci biir doomi aadama yi misaalam waliyu kaamil la
waaye bu beroo Firawna ko tane njubadi rek ci lay def. dem nañ nag ci jamono lii ñuy naan tawam moo wàcc tawu njubadi wàccul nit ñee jubadi rek waaye njubab yàlla gi mooy alquran gi njubab yàlla gi mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ihdina yooyu yàlla nag ñu gindi yàlla nag ñu tette yàlla nag ñu amat asiraata jëm ci yoon almustaqima yoon goo xam ne yoon gu jub kocc la yàlla nañ ko yàlla defal yaa rabbi siraata te mooy yoonu allazina ña nga xam ne an amta wàcce nga xéewal an amta xéewtal nga an amta baaxe nga an amta teral nga an amta suqali nga wàcce nga ay teraanga wàcce nga ay xéewal alim ci ñoom te mooy sahaaba yi ak taabiina yi ak taabiina yi waliyu yàlla yi sëriñ su baax si ñi leen di roy ñi leen di topp ñoom seydina abubakar siddiq seydina omar ibnul xataab radiyallahu anhuma seydina usmaan radiyallahu anhu seydina ali ibn abi taalib karamallahu wajhahu mbokk yi seetal waxinu yàlla ñi nga xam ne moom la xéewtal ci ñoom seetal xéewal yi seydina abubakar siddiq ci tooke ci la faatoo tooke ndax jaan daf ko màttoon fan la ko jaan gi màttee ci xunt bu ñu tuddee raaru sawra wala raar agu sawr ba ñuy gàddaay moo njëkk a dugg seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko muhammad bàyyil ma dugg bu luy gaañee bu ci nekkee na yem ci man bu ma dee benn jëmm ju dee laa waaye yow boo faatoo tey àddina gu tukki nga de àddina gu tukki la seetal ku jeex takk ci doomi aadama ni muy mel moo tax kuy xas seydina abubakar siddiq sa bopp ngay xas jëmm joojale yàlla bindatul jaam buy melaat ni moom ndax moom moo njëkk a takk maqaama siddiqiya yonte yàlla muhammad naan ko abubakar siddiq maqaama siddiqiya doomi aadama takk ko da nga dem ba doon xutbu da nga dem ba doon rawsu da nga dem ba doon jaamiul fard da nga dem ba nekk fardul jaami te siddiqiya doo ko mën a takk lii yëpp ay maqaama la ci biir wali wi moo tax man damay jaaxle yenn jamono kayit boo gis ñu bind ci rek nga gis ñu bind ci diw xutbu loolu du foyekaay diw général la général léegi la doon foyekaay waaye général du foyekaay première classe deuxième classe caporal chef bekkeroog nga yegg général ay général de division ay général de brigade ba ngay yegg ay maréchal ku jóg rek ne diw maréchal la nañu tuub dellu ci yàlla wax yu ëpp yooyu ñuy wax foog ne lu xeebu la ñett fa ne bàmmeel mbokk yi diis na de bàmmeel dana néewi ba fett te ku ko néewi loo mooy yow ki tëdd ci biir bu bët wànnentee doo nelaw sa boñ buy métti doo nelaw sa nopp buy métti doo nelaw naka nag sa cër yëpp daal di néewi ndoo benn yoon nga tëdd ci biir làmmeñ nga tëdd ci biir bàmmeel sa làmmeñ mi ngi néewi sa bët a ngi néewi sa nopp a ngi néewi butit yi ñu ngi néewi mbàq yi ñu ngi néewi sa xol a ngi néewi sa res a ngi néewi sa xëtër yaa ngi néewi ñetti fa ni bàmmeel da nga néewi ci biir bàmmeel ba sa bàmmeel bi dana fett sa kaw keroog kenn du la fekk sa métit góogale yow dong ak sa jëmm jala moo tax bu ñu nekk ci biir mbooloo xataraayu bu ñu nekk ci biir mbooloo di wax yu jéggi dayoo yow ki ngay wax moom xam na ne yeggul foofale yow ki koy wax xam nga ne yeggul foofale yaa ngi def loo xam ne kabura maqtan indallahi yal na yàlla dimbale yaa rabbi xoolal seydna abubakar siddiq moo ne képp ku koy xas sa bopp nga xas rek moo njëkk a dugg pax bu mu gis mu xotti malaanam saañ ba amatul lu mu saañ mu jël xeer yi ci biir saañ mu jógi mu gis benn pax amul lu mu ko sakkee mu dugal ci tëstanam du xam ngeen tëstan wa dee seen tontolier mooy maa ngi jéggalu dafa am ñu fi nekk bambara la ñu gën a kii wa dee seen tontolier mooy tëstan mu dugal tëstanam ci pax googale jaan bi nekk ci biir fatt munta génn ci la màttee seydina abubakar siddiq tooke boobu nag moo ko gunge incha allah bu ñu yeggee ci aaya ga incha allah danañ ko firi ngeen xam nan la mujjee ak tookeem boobale te kookale mooy an anta alayhim seydina omar radiyallahu anhu jàkka amuloon mihrab jàkka minbar la amoon rek waaye amuloon mihrab eliman dafay jiitu rek sàppa yi topp ko fi omar ne allahu akbar ci njël rek di jiite abu lu'lu'a ci la ko jamee paaka ci jam-jamu paaka boobu ci la faatoo an amta alayhim seydina usman bun affan dikki denc ci ñaari doomu jigéen seydina muhammad sallallahu alayhi wasallam ci biir këram lañ ko fekk mi ngi tiim alquran bi di jàng ci lañ ko boomee deret ba daal di toq ci kaw kaamil ba ku ñu naan abdullahi bun saba yemu ca mu tëb taxaw ci kaw ay faaram ba damm ñetti faaram te ñi ñooy an amta alayhim seydina ali ibnu abi taalib ba mu génnee njël di julli ji
Abdurahman bun Maljam ci la dajak moom daal di ko bocc saamaaram góogale jam-jam góogale ci la demee àllaaxira an amta alayhim alxasan dañ ko tooke mu lekk rek ca ndabu biiri génn ci la demee àllaaxira te mooy sët bu njëkk ci seydina muhammad an amta alayhim alhuseyn ca karbala ca lañu care ca lañ ko reye ca lañ ko boome ku ñu dee Shammar ibnu Zi Jawzan ci la daggee bopp bi ñu di ko sànnante di ko def comme bal bopp bi ñu ngi ko yaram bi ñu ngi ko suul ca karbala ci iraq waaye bopp bi mu ngi dox rek boo demee ci baabul faradish ci jaami ustarir ci dëkk bu ñu dee Damas di capitale réewu Syrie am na fu fa nekk nee nañ bopp bi fa la nekk ñu ngi koy ziyaare boo ñëwee ci Asqalaan fii ci réewu Palestine am na fu ñuy ziyaare nee nañ bopp bi fa la nekk boo ñëwee fii ci Qahira di Caire capitale bu Égypte ba tey am na fu fa nekk ñu koy ziyaare nee nañ bopp bi fa la nekk te kii mooy ñaareelu setu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ñooy an amta alayhim kon yàlla mbiram musta sedd musta yomb ñefe rek nga bokk ci gaay yàlla yi muñ bañ a jàbbatu bañ a nguurumtu lu la yàlla teg xam ne tegoon na ko ñu la gën lu la laal xamal ne laal na ñu la jiitu woon siraatal lazina yoonu gaa ñi nga xam ne an amta wàcce nga xéewal alim ca ñoom yàlla xayril maxduubi bul ñu boole bul ñu dendale bul ñu dajale ña nga xam ne sag mer wàcc na alim ca ñoom te mooy yahudi seetal yahud ni mu yéesee yahud dem na ci doye dem ba dana sàkk ku mu bokkal ndeeg baay lii mi ngi ci ñoom koo bokkal ndeeg baay boo demee ba bokk ak kooku lal xam ne mbon fa la tilim fa la tàmbale tilim fa la yem mboolem loo gis tey muy yàq àddina gi yahud a ko def seen film yi bon yi ñuy teg ci télévision yi góor futteeku naka ni ko ndeyam juree jigéen futteeku naka ndeyam ni mu ko juree ñuy sëy ay satellite di ko sànni doomu aadama di ko seetaan lii ñoom ñoo ko njëkk a def banque yi nekk ci àddina bi yëpp di def riba lépp dërëm fayeeku dërëm ak genn wàll lépp lii seen jëf la ñoo ko andi tey ji te riba dafay toroxal jamono gis ngeen crise mondiale bii ñu nekk tey Amérique usine yaa ngi tëj rek Europe tamit noonu riba bi dong la fii ak riba bi bàyyiwuñ ko dem ci solution bu l'islam du ñu yegg fa ñu jëm mukk wala daali na du caagan waaye sànku yi fii nag maa ngi leen di yee ci dara mooy téere yi ñu yore nii yépp ñaari alayhim moo ci ñëw xayril maxdubi alayhim an amta alayhim xayril maxdubi alayhim da ngeen gis ci yeneen téere wér na de wala daali na alayhim da ngeen ko gis waaye wér na de bu leen ko weddi mukk yonent bi amoon na téeméeri junni sahaaba ñaar fukki junni sahaaba ñeent junni sahaaba ba yonent bi wàccee liggéey ñi ñëpp dañoo tasaaroo ci àddina gi njàng googu njàng bu wér la de an amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalina alayhim na ngeen ko bàyyi xel dégg ngeen kàddu gi da nga gis ci alquran fata bayyanu da nga gis am ñu bind fata sabbatu boo dindee maska yak araf yi benn la alquran maska bidaa la ci alquran tomb bidaa la ci alquran amuloon tomb alquran amuloon am maska ñoom arab lañu woon luñ ne jàkk rek daañ ko mën a jàng moo tax fata sabbatu fata bayyanu boo tombee mun nga tomb fata bayyanu boo tombee mun nga tomb fata bayyanu lépp dafay daal di feeñ kon dégg nañ kàddu gi waxoon naa leen fi ci jamono da nga tukki nga gis ku jàpp waaye du raxas tànkam dafay masa tànkam naka boppam nga gis ñun ñi dañuy raxas suñu tànk bu ñu ñële gisee ne dañoo juum ñun bu ñu leen gisee ne dañoo juum ñoom dëgg la lu am la de bari na ci réew penk yi boo demee lu mel ni ay Xuraasaan réew yooyu bari na foofale lu mel ni ay Iran ay Afghanistan réew yooyu am na foofale waaye dëgg la de da ngeen ko jàng ca naxwu ca alquran arjula ak arjuli boo defee arjula da ngay raxas faxsilu wujuhakum kon wa arjula boo masee ci suuf wa arjuli comme famsahu bi ruusikum ci arafu jar ba nga ko delloo kon dégg nañ kàddu gi yal na yàlla déggloo ñu boppam yaa rabbi kon faatiya ngoog sabu masaani ñu ngi sant yàlla borom bi subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ñu xéewale moo xéewala xeet wi sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam